xëtu yëglekaay yi ñu àndi ci ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca juróomi commando marine bu Sénégal yi réer ci géej gi àdduna ba léegi daal fennagunu déedéet bés bi la journée gars yi kay ginnaaw xeex bi nu samp ci réew mi jëm ci jaaykatu drogue gi ci Sénégal nag lii daal moo tax ba tey ji gisagun leen ginnaaw sa otage bu nu jàppale daal moo am seen mbir bés bi la journée marine bu Sénégal kay waxtu wi ci xeex yu bëri la nekk ndax bu weesoo xeex bi mu samp yi diggam ak jaaykatu Sénégal yi ci Sénégal nga xam ne ñooy jàbbaajoo ngi ci waxu Sénégal yi ñu ne déet na waaye ñu sumu beneen xeex ginnaaw mbëkk mi jib ci Sénégal ak yeneen menaces yoo xam ne nag mooy yor réew mi lii lépp di ay front yoo xam ne marine bu Sénégal daal ubbi na ko donte nag ay jéego rëy ak i mesures yoo xam ne état bu Sénégal jël na ko ngir yembal seen liggéey ci réew mi force souveraine li mu doomu armée yi ñàkk seen bakkan ci mbëkk mi daal ma ngay yokk yëgle kaay bi na ci 2023 gii rek lu jege juróom-ñaari junni nit ñoo ñàkk seen bakkan ci mbëkk mi jàbbaajoo nga ci Sénégal ginnaaw mbëkk mi mbas mi bés bi le jour ne Covid 19 bi kay ma ngi waat ne faax ci Sénégal te bi atum 2024 gi kon doore ci Sénégal ak ba tey ji fanweeri cas ak ñeent lañu xayma ci Sénégal waaye bu ñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Ndiaye nee nag ba tey ji amul kenn koo xam ne ñàkk na ci bakkanam ba noppi di sàkkuwaat ci askanu Sénégal gépp ñu sàmmante waat ak geste barrière yi ay waay lii tamit mbaa jàmm la l'info ne mbas mi kay ba tey mi ngi ci réew mi waaye tamit bu dee dafa demoon daal dikkaat na ndax fanweeri cas ak ñeent lañu xayma ci Sénégal war nga këpp ci ndorteelu weeru janvier gi ak tey ji ñeent fukki candidat ak benn samp seen dënn ci élection présidentielle yi ñoo yëkkati seen baat ci kaw dina xarlu kon taxawaay bi ñu amee ci conseil constitutionnel ba tax dugal nañu benn recours ndaxte nee nañu bégguñu benn yoon ci conseil constitutionnel ñoom ñeent fukki candidat ak benn yi ne seen bëgg-bëgg dëgg kay mooy leeraa ngir dëgg am ci lu jege benn million ci doomu aadama yi ñu ne nekkuñ ci fichier électoral bi te ñoom ñëpp yor seen carte d'identité ñu ne dénn waaye ñaari candidat yi samp seen dënn ci élection yu le di Mohamed Ben Diop ak professeur Mary Teuw Niane ñu ne ñoom ñaari ñëpp seen tur nekkul ci fichier bi lii sabab merub gaay yi ay dëmbooj ci Vox Populi ne Sénat be kàddu yi muy yëgte nag ne fichier électoral bi nekkul à jour ay dëmbooj ne lii daal gàcce dëgg la ci Sénégal Aminata Touré nekkee lu jege benn million ci doomu aadama boo sàggane kon duñu wote ci élection 2024 yi te lii nag moo nar a sóob réew mi ci musiba koo xam ne kenn mënu la ko nettali Thierno Alassane Sall ne su leen bëggee dégg dëgg xam leen ni système ba ci conseil constitutionnel moo leerul dara laa lay wax ni ndax ñun ñëpp xamuñu ci ban base dañu àtte laas ne l'opposition bu Sénégal kay waxtu wi safara dëgg la yebbi ci kaw conseil constitutionnel ginnaaw ba ñu naqarloo ñoom ñëpp taxawaaye Mamadou Badio Camara ak i naataangoom la turbine ne nga yëg nga ñàkk yëg ci la gulanam cours yu jëm ci élection présidentielle 2024 yi ginnaaw coowal parrainage yu joll ci réew bi ñu ne déen na waay fichier bi ami problème goo xam ne ku wax jox sa morom ak dogal yi bàyyeekoo ci yoon justice bu Sénégal te ba tey ji flotte daal di xëddeen ndax jëf daal topp ci le temps ma ne Aminata Touré Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany kay ci alliance de feu lañu jëm sur Quotidien en tout cas défi xaar élection présidentielle yi daal bëri na ndax bu weesoo transparence bi ak crédibilité bi askanu Sénégal gépp waxtu wi daal ci nan la ñu toog ndax xamaguñu ba tey ji ban tànk la ñuy taxawee jëm ci élection présidentielle 2024 yi critique ne ñeent fukki fan ak juróom moo desul diggante élection présidentielle yi waaye daal ba tey ji dara leeragul laa la wax ne ci yéen élection ndawaay tamit ndax dina amee ci anam gu mucc ay yëgle kaay bi ne li leeragul koy mooy bokk ñaari kaay yi ci élection présidentielle 2024 yi di Khalifa Sall ak Karim Wade l'observateur ku tëb daal ci xal des na la beneen tëbin ndax ginnaaw gaay bi ñu validé seen parrainage yi defe na leen nag wëngër gu mujj gi ci conseil constitutionnel ngir mu leeral dëgg ana ñan ak ñan ñoo jongante ci élection présidentielle 2024 yi yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne fii ak ñaar fukki fan ci weer wi lépp dina leer ndax conseil constitutionnel ak waxtu wi ñëpp moom la ñuy déglu bu weesoo nag càmbar yi nga xam ne dina ko def ci casier judiciaire yi ak cursus fiscal wi waaye nag piège dëgg nag moo amee ci candidature indépendante yi yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne Thierno Cissé di borom faux député yi ni ki tey lay jàkkaarloog justice yoon bu Sénégal laas ne njiitu réew mi Macky Sall dàqale njiital ANIDA ndaxte nee na nag waaye daa jege lool Aly Ngouille Ndiaye mi samp nërëm ci élection yi lée lii tax mu tëbal ko Les Échos yéene kaay lu ëpp fukki organisation ay activistes ay activistes ak journalistes ñoom ñëpp ñooy sàkk ñu teggi loxo Aliou Sané mi nekk ci kaso bi te léegi tey mu def téeméeri fan benn fan ginnaaw jàngal gi mu def jëm ci taskatu xabaar yi Vox Populi leen nee na taskatu xabaar bii di Babacar Fall nag gaa yi koy menace de mort ndax gaa yi ngi bàyyi ko fu ne di ko dënkaafu ak jibal ay kàddu yu ñagas loolu tax ba kap di saako yi taskatu xabaar bi mu def plainte ginnaaw song yi jëm ci moom Birahim Seck ci tur bi yéene kaay ne njiitu réew mi Macky Sall au lieu ngay dal ci kaw taskatu xabaar yi ci Sénégal li ñuy xaar ci yow dëgg mooy nga wax waa Cour des comptes di fëtal rapport 2018 ba ci 2022 gi jël lépp teg ci kaw table gi lii daal la ñuy xaar ci yow les économies ginnaaw tout tànk yi faatu woon ca kër Mbaye Fall borom oto bi ci boppam la gars yi daw songu këram te bu dul woon intervention gendarmerie bu Sénégal daal lambay dina ñaaw ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb fekk fa Tapha Gueye ñaareelu Tigre de Fass bi muy càmbal dëgg jàkkaarloo Gris Bordeaux Ama Baldé bi nu jàpp fanweeri fan ci weeru juin ak jàkkaarloo Sa Thiès Eumeu Sène bi nu jàpp juróomi fan ci weeru mai ñaari ñu jàppoon ci mbiru kër yërmande bu Ndella Madior Diouf bés bi le jour nee na muy vigile bi ak complice am ñoom ñaar ñëpp daaj na leen juróom benn weeru kaso mais da ngay seet